أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نيغي سانت يالا دي جولي سي سانغ سانغي مصطفى مي ييب وولو دي نوكل شيخنا احمد التجاني بحر الانوار قطم الاولياء waye di ñukkal daj depp gi lepp ñepp fajj kati aajo yi far kati bakar yi bayyi da mak as mbokki talibe yi mbokki groupe bi nga xamne dañoo takato te yalla tax sukku ci buntu cheikh mohammed nazir ngir xitmal daj depp gi cheikh ibrahim ngir mëna jot suñ ciakute ci adina ak ci alakhirah bay yuuf mu bayyi mu ngi len di nuyu di len ziar ah mbokk mi cheikh ousmane mo ñu sant lo xamne sawar nañ ci torop moy ñu waxtaanal leen ci jëm ji nga xamne mo doon way bay ligéyal bay bu bay gërem ko bokku ci karamay bay bokku ci ñi nga xamne bay def leena duuy bañ fess del mune len dem len na ngeen jeriñ ñele ñele moy ñan moy ñun ñi rek jëmmu joju koku moy borom teug xusaasas koku moy borom numu kunda dama sawar man bay juuf geweli bay domi omar malla cham dama sawar ci di waxtane jëmmu ji ndax dafa bok ci sama serigne ma gëm ko bëgg ko lol di tebbu ci ay woyam di ko bëggé fuma tollu di qatir ci lim qatir di qous ci lim fi indi di sukkande ko sax ci ay escalier di ci jema nat nati pour jëmal dara ci cheikh ibrahim koku moy ibrahima diouf ñu gën ko xam ci ibu diouf damay sawar mané waxtane ay mbiram ndax kuma neex la te solna suma dal di wër fo kelat rek ci rew mi kuñ dégg né amna lu mu xam ci mom rek fréquenté na la kuma dégg né don nga lek ak mom don nga nan ak mom sék nga ak mom dara dem na némé ku ci la kuma yegne yor nga dara ci ay weyam demna nemme ku ci la danaka mun na wax ne li epp ci ay weyam man ko dajale damay gis ko xamne ben wey ibu diouf la mokal ma nga dekk ngayen sabax ca baye daoud diop ma dem jeliko ma gis ko xamne ben la mokal mu nga dekk gambe ben la mokal mu nga dekk mbatakhoun ben la mokal mu nga dekk njanjay ben la mokal mo nga dekk ñoro sen ben yoyu ma jël ko suma ko dajalé dana ci xam ñom luñ ci amut ndax ñom ci ben lañu yem ci ben lañ jota yem man defna itté dajalé ci ay woyam lu bari bo paray gëstu ci ay tariixam tariixam nak suma ci net luma la wax rek fey ko bor ibu diouf ay mbiram lu tumuranke la bari na ku ci wax da fay jaxass rek xam nga ko xamne bi ngay dem mun nañu wax ne danaka bawo fi njobot ndax tout tank la fi ba ko xamne xamé ndey yoram ak chamoñam wala bok kim fi ba ci gannaawam la juddul lol la bëgga wax tariikh danañ ci netali dara ci kanam koku amul ku ko taxaw jamono joju ay mbokami tamit japp ñu won ne ki nit ku normal la atawa pay bi amna ñoo xamne jamono joju japp ñu ki ku normal la bu ñuy wara baye xel ci ay mbiram motax yefum tumuranke te dem nañ bu jamono soxla nako ñu war koy waxtane te forcer ñu waxtan ci mom te xamuñ lu bari ci mom kon fokku ñu jaxase ay waxam fokk ñu indil ko ay tariikh yo xamne wërut ñun nak yalla togal na
ñi doon lek ak mom di nan ak mom di ko bindal di fanan ak mom di and ak mom ci ay bërepp yu fassante ko yalla daf ma may ma bokk ak ñoñu jotaay laaj leen ñu wax ma liñ ma wax nak mom lay netti damaay netti dongu nak japp leen ne damaay netti dongu netti may netti may netti mané ci source yu wër la ko jëlé bu ko ko dégg su la nexé netti ko fune feno la nga wax téré la haqiqa la dëgg la jo xamné ken mënu ci changer virgule kon mbokk yi ci yalla mbokk julli ji mbokk talibé cheikh tidiane mbokk ñooñu faydu andandori maulana cheikh ibrahim sukku ci buntab cheikh mohammed nazir mi nga xamne suñu serigne la de suñu baye de suñu xarit de suñu lepp baye ju fa ngi sukku fofu pour waxtanal len ci borom teug xusasas borom numu ko nda cheikh ibrahima diouf ay mbiram lu kemtane la waxtane ko dana jafé torop waye dana yombu ndax bu ñetteli won ben jaloore ci mom rek mën na suxat gancaxi xol ndax jëm la jo xamne baye ko roof roosé ko bam fess del cheikh ibrahima diouf jëm la jo xamne borom kashfu la won mom lata baye di def ci mom muy gisé baye sax baye nga tok fam tok roof ko ay prise muy wër baye nak waye xamut fan lay gisé baye muy wër baye cheikh ibrahima diouf wër na baye lu yagg man ta gis baye muy wër baye di wër baye bo ex ci ben dekk bu ñuy wax sokone gogu nak fala cheikh ibrahima diouf tok de xaar nooru diine sahibul fayda mu tok bam yagg mu ngi dekkone ci ben dekk bu ñu wax mbowen mbowen nak fa la jele soxnam li ëpp ci carrièream digënté mbowen ak sokone la ko def ibu diouf li ëpp ci tam digënté mbowen ak sokone ak deug xusasas gogu ci wetti poste keur ay boru fara feñé li ëpp ci tam ibu diouf fofu la ko def waye woyon na né bamay baye ko tiamen jëm ci ndjawara al bang may xir may wër ci di bara mu ne fofu la fekk cheikhou fay banjul mu may xemem lo ne abal faylu ñew na soda sokon la ibu diouf tok bam yagg mu taxaw ca digg mbedd ya teen xol boori anglais bi ne ni firi pakhi bakane ne geut ak wilayatu gi may xegn fi kan la geut ak wilayatu gi may xegn fi kan la ñu ne ko fofu dal cheikhou faye fa ne mu dem gané ji séti bay cheikhou faye mu ne cheikhou ko nan gis na pak babu yep mboti mbot joge xeybu jëm ci nasot ibu diouf ne ko wax ma ci ban gar lay ter bo ma présenter fofa bay cheikhou faye ne ko li ngay xaar dal su fekke ne toggu la mun nañu wax ne baral nañ ko leg mu ñor leg mu ñu yek ko ci la cheikh ibrahima diouf delu ci sokone bimu ñewé sokone nak nekké fa neubutu gu metti xam nga wali yalla yi li ëpp ci ñom dañuy neubutu rek bo yalla feñal leen lan la fa nekké won nekk ci seko yi di yenu gerté deg nga ko bu gudé bu waccé mu ñew ci jigéen yi ñukoy teggal gumbé muy wëy di fecc jamono joj lool la ibu diouf doon def di wëy di fecc bu beccégué mu dem ci seko yi nek fa rek nek fa ak haal bobu rek bu jëndé ay tamem ay jamono dem mbowen daj tamé ya su dajé tamé yi delsé tamé yi sokone su ñëwé jël tamé yi diko mayé gaay ne ko ah ibrahima diouf sa commerce gi mom noy def bu am ci dara yow bo jëndé tamé yi soko dajé dang koy mayé té dang koy jënd bo mu ne len bës dana jot sama tamé yi danañ lay ciéré ju bari gaay mënu ñoo dégg li muy wax jamono di dox mu ne fa xalam bobu rek bo benn bës benn goor guñu wax Birane Koumba bayyi Matine Diouf
génn adina ca sokone baye njalangor gi joge kaolak ñew ci dejj bi bam ñewé fekk amna benen jaam yalla bu fa ne bo xamné momit yalla dako mayon ci wëy bim ñewé ñu oko mu ñew di wëy baye bim ñewé di wëy baye nak muy wëy ci zahiru baye baye yëkëti ñett témèr jox ko ne ko yow mën nga noppul ñu tok bam yag rek ñu seen jambar ji pécé bop bi di ñew mom nit ku ñaawlo won niñ ko netlé sudan dox da ngay gis muy pante gauche di pante droite comme ni canaray doxé doxina khutbu bop bi dafa melo ni triangle ñett ciak lo defoon attanuton bop bi ndax 10 way xamna bobu la ca bay duuy mo bari rek motax buy dox da ngay gis muy pécé bop bi ma ngay ñew jalangor gi ni sigi yam ci ibrahima diouf gis ko muy pesse bop bi di ñew bayne ke di ñew de kuko deglu dana wax lu nit ñi deg ñu bari ñu ngi naan li la ñeeka woy baye le la ñeeka woy baye xam nga ibou diouf lan la ñeeka wa baye dafa jakarlo ak cheikh ibrahim ne ko coy lek sop jaxay naw teggul rab yi sango bop ku doon laaj te faali ngoyangi bayti bi mo ñeeka genn choy lek sap jaxay naw teggu rab yi sango bop ku don laaj te faale ngoyangi bom yag mune japp len sen krus tay wirda bu len di ngaayo luñ len waxit na len neex ngir sidi barham ku japp wirda ci bayyi bom jox la ci ngene lam do perte do wala kana boko ci ñi wéro bom yag mune tarbiyu len xam yalla elimani faylu ba ñewna saxari faylu ba ñewna sop na lankar ba ca kosi gaay ne waxi dof yi muy wax moy lan lankar mo ja xam ngeen lan moy lankar lankar moy bu gal yi téré ndangan lolu melni lugat ñu ci tak boom tak ci gal gi sanni ko ci tefes gi mu téy gal gi bo gal gi du mëna dem da fay taxaw lolu lañu wax lankar ibou diouf mu ne tarbiyu len xam yalla elimani faylu ba ñewna saxari faylu ba ñewna sop na lankar ba ca kosi gaay ne waxi dof lay wax ndax kosi gisuñ fa geej kon fofu fuñ fay sobé lankar way bobu deguñ li waji wax bayyi ne ko yow mën nga continuer ndol lang fi yoon wowo ba bayyi di dem ko ci and nak Cheikh Ibrahima Diouf wa Ibrahima Diouf dafa delsiat benen yoon sokone bobu nak mission bi déclencher na bayyi ebal nako te lim ko ebal il faut mu dox ko Cheikh Ibrahima Diouf bim delsé sokone dafa jënd ñaari pitax yobulen mbowen ci peg neegam dafa am garab gu fa nekkon pitax yoy def len def ci caisse yew len ci peg neeg bi waynako ci weyam mune ba min wi jibe ama matu qayar lu bak barham ma ewu fana khatir cheikh ibrahima diouf wayna len mune mangi amé njanaaw buñu kaddo ma delu fanaaw barama wonna ma ci karama mune yoy njanaaw war nañu wax man dañ may yokko hal maccio bu ko deg da nga yem sidi barham mune maccio bu len amé bo rañé sirru ba ca ñom doto wax lu jëm ci nasoon bi tax yoyu mu ngi len yewu ci pegg neeg bi waye mané buñ togé bo bo gudi bo min bi jot mune ama matu khayar lu bak barham ma hélu fana qatir bi tax yi dañ nan gup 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 di rukulé bi tax yi buñ commencé def nonu Ibrahima Diouf momi da fay jog tok momit commencé nan pitax yi nan gog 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 e bu juufit nan bom yag rek mo ne bay mal barayne baramay ke jim bambulan gi kun bu samal fañ na so dal sidi baramay bay mal barayne baramay ke jim bambulan gi kun bu samal fañ na so dal sidi baramay tay way wo la wax degal rek pitax bu non gug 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 nga cey genné ay wax ba di ca genné daj gis nga weyam yi bu nek ak daju bopam la waye daj bu ci nek nak man nga ci wey wey yep tay majmol baharay la wax waye suba mu ne la
malako tu kulli shay'in jamu jare baram kibritul marmito ma sidi barahamay xam nga daj bu ñeek bi ak daj bi du ben balé mu né japp leen sen kurus tay wir du bu leen di nga yo leen waxin na leen ngir sidi barahamay xam nga duñ ben bé mu né illahu wahidu subhana rabbi allah velo pe va de na ke va sidi barahamay be mu nan futuwati la madibi yas pay nge ni dom bela yu nge ni so dan si di barahuma benga be mu ne hijab la sammi barahama anta baulay ne ma rijal ñu na so dan si di barahama da yi bokku ñu way da bu ci nek nak mën nga ko wey wey yeb waye dama le deg pitax rek inspiré wu ci wax lu nit ñi mëna deg ba paré daj ko daj bu neex te lolu pitax ye ko don jox motax mu ne bu len emu ci ibou diouf emu len ci baraha moma sol may wax ni rete kon mbir mi du ibou diouf xam nga pitax so ci mu ne dege wax amna lu xew de baye tebu pitax ya pitax yi tebu ibrahima diouf muy wax li muy wax pitax yoyu nak dafa nekkon ak ñom giri dundam pitax yi dañ ko don jox muy jotili mané lolou karama la go xamné deug deug pour nga xam rek né waji du nitu ordinaire ndax waxi rab netti lañ né andana ak ben xaritam ci Allah ñuy reub xarit bi daldi viser ben choker dor bal bi na taf taf joju bal bi def Ibrahima ju waxare ji ne ko ndax deug nga li balu fetel bi wax muneko dedet muneko balu fetel bi dafa wax de suma soxna mari neene mu ngi eumbu dom ju gor dom joju day de suma gannaaw lay judd man lañ koy tuddé muneko ngare ibu juuf waxat ko ko xam nga balu fetel bu ne def rek nga deg ci ne suma soxna mu nga eumbu dom dom ja dom ju gor la suma gannaaw lay judd demay de man lañ koy tuddé duma ko fekke xam nga ne koku ay mbiram doyna war be waye dama ne lol lepp maulana cheikh ibrahim la rek ndax kat bay moy jëm jo xamne lepp lu mbugu rek yalla handuna ci ak mom mu jël ibou diouf fal ko def ko muy gëwelam mu wara ñew nak pour xamle zahiru bay wara xamle batinu bay way wara xamle itamit batinu bay te yakarna dundum gi limuy gatt teunk na ci Cheikh Ibrahim diko teunk bu ne bidiw ba nga faxe London pays Angleterre bayne ko Ibou Diouf boma wéré ma wér la yagout ci la Ibou Diouf de way liggéeyal yalla lu metti la dir bobu nga xamé né Ibou Diouf mu ngi ci nek di wey Cheikh Ibrahim way yoyu mu doon wey baye amna ñu doon wax né ki defay chatou baye ñi nan ki mband kat la ñi nan ki limuy wax yeb ay fen la dembu la dafa bëgg lek baye amna ñu ko doon wax lolu te ñi ko doon wax lolu ëpp doole gi yeb ay talibé lañ di wonane baye lañ gëm baye lañ xam dem baye tay lo kelaat ci waju ñuy waan nit pour tayal loko muy waju bon rek war nañ ko borom teug ku saas ir cheikh ibrahima diouf ñu ne ko yow band kan nga rek xamna nak wax ji japp ko mu dal ji sadd baye te xam nga mom woy da ko jégué won ndax pey bi moko don teub muy wax yaay ne ko yow band kat nga rek moy la band kat la ñu ne ko waw mu tontu gañi ne len band kat buy band dafa yaakar may ci ka muy wey band kat ba dem bu alamul lemri deyalek boromam ñu lembel ko jurom ñaari leer mu wacc di wey sidi barha mu ne mu ngi sante yalla ci lolu Cheikh Ibrahima Diouf ben kalifa ci pey bi fekk nako dekk bu ñu wax mbowen mbowen gogou waxna li ëpp ci tam yëpp fofu la ko def mbowen kalifa ga bam fa ñëwé fam dal ak fañ dalal Ibrahima Diouf dafa soré waye fañ dalal Ibou Diouf nak fofu a gëna bari nit ndax Ibou Diouf comédien la won bo xamné fum tok day wax rek nit ñi ré dafa safon xorom sëriñ bi nak kalifa la nit ñi dañ koy ragal sama classe gi yëpp dañu ragal sëriñ place am bari wut nit gañi dal place Ibou Diouf fofa gëna bari nit sëriñ bi nak xamna la jottone yonent yalla Moussa ba Muhammad di rañan
bañ jox mohammed yañ ko jox firangé japp ko serigne bobu tamit firangé dikkal ko mu ñew ci baye ne ko fekk na ibou diouf ci ben dekk bu ñuy wax mbowen mu ng fay oté serigne di nax nit ñi lek sen alal mu ng fay oté serigne jamono joju lañuy liggéey jumaaji baye daldi olu ibou diouf ne ko nang ma wëyu ci bim ñëwé tombet ñuy liggéey suuf ci baye ne ko ah ibrahima diouf légui da ngay oté serigne dem ci dekk yi nax nit ñi lek sen alal ibou diouf daldi tuup ci saasi sadd ben bayti de ko e yow cheikhou samane bi baye tarbiyat ma bakkan bang may not bakkan dudé da fay fébar sidi barham mu ne ko serigne bi man wëyi may wëy ci yow mom lay netti rek diko wëy nit ñi contane jël sen alal dima jox waye man oté wuma ak serigne de baye ne ko demal ci jumaaji di bub ci suusi bul baye ludut mala bayelo ibou diouf dem ci jumaaja di liggey bañ liggey bon liggey ba paré baye dal diko olu mu ñew mu ne ko mu waxat ko baat bam ko waxon mu ne ko yalla xam na ne oté wuma ak serigne e yow cheikhou samane bi tarbiyat ma bakkan bang may not bakkan dudé da fay fébar wayima way ci yow rek lay netti ni ñi contane dima jox sen alal baye ne ko wayal ma deg mu way fa way yu bari kéro netti kat bi mu ne baye jog lonki ben daram solol ko ibou diouf ne ko boyal na la demal taxawal fula neex wayal waye dama bëgg nga wayal ma suma yaay mam assou jankha ci la ibou diouf way babul fuyo dati ahbirni baye ngeen ji dom kibritul ahmar bi do ma sidi baram ci lay netti di netti boy netti mam assou jankha nim genné adina ak ñiko denc ak fiñ ko denc ak ñiko topoto mam rokh ndjay mam oumi ndjay xati jettu xiyar am ngeen keur ci eliina yeen yi cheikh don garder lo yaayam ba ngeen topoto ko da ngeen dekké eliina fele mu nan fatimatu bintu dajalel jeberi fab len drapeau yi posel yaay baram mu ne faton ko nan ana khamsa u ye jite gangor gi fab len drapeau yi taccu yaay baram way bu guddula mako gédé man ko jëlé won ci baye as mahmoud mak ci baye touti ci mom la jëlé won way ba gis na way bu tumaranké la ma def ko cassette bima ko défé cassette genn goné gu jigen kuñu wax kuraba ma soppi turwo tuddé ko zahraba moko def clip mu genn ci télé bi mako tarbiyal ma contane ci lol mu way ko way bu neex vraiment muy lo xamné ni luy continuer message bi la way bobu jamono joju lako cheikh ibrahima diouf genné bo manit lolo ma jass bo hal sax ma yegné buñu wéyé bayyi dana neex buñu wéyé ma assou jankha dana neex bayyi mani tamit ma wéyné assou jankha yaayi bayyi ñukal len ko moy li war ma assou jankha mo fi am dom ju nar di sukkal diram waye wéy bobu sax inshallah dana ko défarat ndax assou bi dafa dis ci nopp yi té daaju wéy bi mo indi won lolu rek inshallah dana ko soppi buma yalla dafa lay xewal sans ko daaj ko benen daaj parenaid pour def ko clip su ndimbal amé inshallah ñu genné ko ci télé bi adina bi yépp dégg ko waye bobu tamit biñ ko genné pays bi vraiment apprécié nañ ci sant nañ wéy bobu liko indi moy jamono joju dañu kalamé baye ak ibou diouf pour jaxase len waye xam nga baye mom ken munu ko jaxase ken ndax xamna li xew waye ci ormal jami yalla yi motax baye olu cheikh ibrahima diouf pour xoromal kalifa ga lolou mu def deg nga ko waye dama ne ci la woy wowo genn moy babul fiyodati cheikh ibrahima diouf da dan weur rek togutone fenn da dan weur rek lu nek deg nako lu nek daj nako waye da dan weur rek mbowen goga nak fofu lañ ko maye soxnam si muy kérok bim bari nene genné adina ñu indi ko medina man dal xawma lan lay def rek bo dugg ci jumaaji genn rek gis ñu téy balankar bi ñu né ibou diouf mi doon woy bayyi soxnam mom mo ne la moy mari nene mo nek ni kérok yalla mayna ma chance ma bok ci ñi ko sappé yalla mayna ma chance ma bok ci ñi top ci niwam bañ duggal ko ci armée les sul ko cheikh ibrahima diouf ay mbiram lu kem da de la mbowen gogu waxna la fala jele mari nene momu nak avant ibou diouf di waja genn adina defa andak mom
ñu tukki côté farafeñi bi ñëwé ba ci bédd dëkk bu ñu wax siwal siwal ñi xam salum côté farafeñi xam nañ siwal ibou diouf and ak mariné né ñu tukki bi ñëwé bu siwal xam nga ibou diouf da daan wax né heure bu téé nañ ko sul ko si ko sé ko neex ko si moy dëkkam ko si moy leppam bu dé nañ ko sul ko si waye bim ñëwé nak bu siwal ci la yegne programme bi ndeké du siwal waye tegg xusa sans la wara dé bam baye mariné né siwal né mu nga jëm tegg xusa sans lata muy dem wax nañ nak né mënuto na bind français mënuto na bind arabe mënuta énalé nday jor mënuta énalé chamoy waye bes bobu bala mo dem jël la ben bataxel def ko ci ben boutel ay mbind nak ca nak mu yëkëti dappalal ba dugal fa boutel ba bam ko fay dugal nak soxna ci gis nako bari neene waye bimu démé boy génn ci wal def né é yeen wa ci wal wa ko ci la digon suma bammel waye wa tegg xusaasas jël nañ ndam la xam nga jale na bopam tagé na bopam ci wal waye gaay déggun limuy wax cheikh ibrahima diouf ñew exi tegg xusaasas waye bam fa ñewé ci nawet la jamono yi or su sangi wo kongo biko wa tegg xusaasas gisé ñom tchernobyl lañ ko daan oyé tchernobyl bam égué ñu né tchernobyl ñew na alhamdullilah tchernobyl ñew na ñaanal ñu asaman ci taw ndax or gi metti na suñu gancax gaangi lax di dé ñaanal ñu ndax ndox am bu sann leen ben baat buñ déggut mu né leen baq bu né baq waay la baq moy suuf su toy mu né leen baq bu né baq waay la gaay déggun li muy wax mu ne yeena ngi yakamti ndox de waye bu tawé sen ñetti ibrahima yi da ngeen ci ñak kenn amna ku neewon ci mbolo mu ne yalla bu mu doon man keneen ka mu ngi dëkk ba ñewut xamuñ ne ibou diouf ay déssi kañ tok ci jotaay ba ne yalla bu mu doon man mu ne len yeena ngi yakamti taw waye bu tawé da ngeen bëgg liggéey te du ngeen mëna liggéey gaay déggun li muy wax bo cheikh ibrahima diouf joggé ko fi wara dem ci dëkk ye ci walla gannaaw saara kunda deng nga ko gañi diko gungé bim ñëwé ba tollok armélé mu taxaw na gees xol ci côté nday jor am né hey mohammedul bushir yi sa ñaari qabru yi soré nañ gañi dé guñ li muy wax mu né dama né mohammedul bushir yi sa ñaari qabru yi soré nañ gañi né ko tcherno bi loy wax li mu né buma ñib sé firil leen ko mu dem ba ngan nga jéxé muy del ci bir bu metti attaqué ko ci yoon yu gudi waye gañi ñu né kérok ndox mom fa taw gej nako taw ci tundu wo wax li bu jow bir bu metten ko attaquer mu ngi teud ci yoon we ka jog ben sosen ko rombu ñew na ci dekk bi ne len sen gan gi fi ñew de ne ma ko rombe dafa melni ku jagade de wërut de bala ko gaaji taccende ko ji ibou diouf duguna teug xusaasas ba feug buntu njaati gem kong kong mu ne ko ko kal la mu ne ko man la ibrahima diouf mu ne ko duma tijil peul waxtu yi bobu ibrahima diouf kalama gi soppe ko na muy wax ni peul mu ne ko billahi wallahi du peul man la ibrahima diouf jaate gi dal di ubbi mu ne mu gis telma yi ibrahima diouf bi mu ngi xess pecc di na tax di mel xat leer go xamne ni ibrahima diouf nga and ak mom waye re yaangi toy xep mu duggu netali kat yi neenay mu yeey fa gerte dedet ci rek mbum la fa reere ci rek mbum mu summi yere yi ñu sangal ko yere mu lek ci rek mbum bimu lekke ci rek mbum ba pare teud ci lal bi sango darapam ah dafa tok bu mu yag rek mu muré ko wax jaati gi bi ak soxna si ne ko ndax ñeme ngeen dé gaay na ko ay cerno bi baye li ngay wax comme affaire comédie yoy mu doon def rek ñu fogné dafa yi balagante ak ñom ñu ko ay cerno bi baye li ngay wax mu sango wat mbaaji gi togat bam yag mu muré ko at yoonu ñaaral ne dama ne tax ñi ngeen dé gaay ne ko way cerno bi baye li ngay wax ibrahima diouf dal di muru cangay la muré ko atu de bi fajar de xarat ci la genn adina lolu fukki fan ak ben la bor set fukki fan ak ñaar ci rakati gammo muy 1942 ci la ibou diouf dé xolal ku dé 42 ñu tok ba 1975 baye genné adina ci london a waxon ne bidiw ba nga faqe london pays angleterre ibou diouf ku téla dé la gudul fan 42 la ko ka nelaw ñu dem ba 1975 baye genné adina london ñu né kon li la waji doon wax bi baye genné london adina
ci la nit ñi depp nak ñew di gëstu ci waye Ibou Diouf yi xamne ki lim doon wax du waxi ordinaire du mand kat du ku doon ciatu bay mais dañ ko rosé won haal muy xettali kawnu bi xamal nit ñi bay moy kan 42 la Ibou Diouf genn adina deena wa teggu xusa sans ne gaaw len gassal ko keur de coup de fa way ñu ne gaaw len gassal ko keur niw du am ñaari keur siwal deg nañ ni genn adina te fala ba soxna sa sara ku ndak dekk ye ci wala deg nañ ni Ibou Diouf genn adina ku nek du profito pour djel Ibou Diouf denc ko sa dekk bari neena xelam ne yoro ci boutel ba ñu daldi djel boutel ba toj ko genné bata xel ba ñu ngi ci bind man Ibrahima Diouf ma ngi genné adina teug xusaasaas nañ ma sul fofu fofu moy suma bambel fofu la yalla wax nañ ma fa denc ah ñu and ak soxna si jëm ci teug xusaasaas bi ñëwé fekk wa teug xusaasaas gas nañ seen bambel li waral ñu sul ko fa jamono jot na nak Maulana Cheikh Ibrahim di dem ci tundu woowu bi mu ñëwé ba teug xusaasaas def né dañ len jadd ziaré Ibou Diouf wala bo xamna sotil ko ay ngeenel ak ay xewal way xam ngeen ne baye du ziaré Ibou Diouf kat Ibou Diouf kagn la baye di taxaw ci peggam mu ziaré ko waye netli kat bi mu ne bi baye di dugg ci armel yi dañoo dafa ok ay kam bi bo ngay gis penkam yi ni muy feñé ñaxu gom gom ba nga ci ko jalangor gi ñew timu Cheikh Ibrahima Diouf ñaanal ko tek ci nef ki wali yalla mo tedd fi kep ko am soxla soko ñane fi yalla dana ko fajj man mota at mu jot dana ay dem diko ziaré ji dañ nga ko difa ñane sumay soxla bes bama fa ñëkke demit bama éggé dama né ko amo dom bawo fi dom man paréna pour nek sa dom engagé wuna pour nek sa dom lepp lo xamné ni dom dana ko taxawé bayam man paréna ci taxawu lolu ziaré ko dal di depp delu wat ci kër ga bi timis jotey mu melni dañ dama delul ma deluat ñow yoon woowu nak la fa xew mënuma ko wax fi ci groupe WhatsApp bi ndax dafa am lu muy diru waye ak lu mëna xew nangul nama ma nek di domam motax ma wëlbeutiku nak di gëstu ay tariqam motax ma wëlbeutiku deg nga ko di lijeenti ay woyam motax tamit ma wëlbeutiku julli guma julli selmal defal na ko dok bo kep ko xamne man tarbiyal na la sax sa julli jurom yeb da nga defal Cheikh Ibrahima Diouf dok muy kemtan go xamne ku musta dem teug xusaasaas baye Diouf ak lay wax demal teug xusaasaas so egge teug xusaasaas bu sukku ci ron Cheikh Ibrahima Diouf da nga xamne jambaara tedd fofu no bamelam ba suluñ fa ganar da nga dem ci ay ñuñ tuddé ay goor yalla ñu bari ci seeni bamel bo fa démé do am yek waye mané solal sa dal bu ko tayal dugal waccal sa avion demal laccal farafagne so demé ba poste keur ay ci penko ba bo taxawé da nga sen teug xusaasaas demal ba fañ ko sul nga sukku fa da nga xamné jambaari fak teud waju ñu rokos bam koste mo fa teud lo ñak yeg bo tégué sa tank ci bamelu ci Ibrahima Diouf da nga am yeg te lo fa ñaan mané yalla dana ko def dekk bañ ko sul nak xamuñ ko waxna len ko bama fa démé ma len ki teud fi xamu len ko su ngeen ko xamone ba topoto bamel bi tundu wi yena fi upp teranga waye kiray la nak kiray la yeguñ la fa teud Cheikh Ibrahima Diouf mu nga teug xusaasaas ku dem dang ko fa fekk te bo fa deme ak aajo ñaanal la nga bëgg yalla dana la ko defal Cheikh Ibrahima Diouf tuddu gim tuddu Ibrahima Mbout la ndax Muhammadul Bushiri mo doon way Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye Ibrahima Diouf tamit mom mo ñew doon way Ibrahima Niass motax bim taxawé fiñ ko wara denc lool la wax def né ey Muhammadul Bushiri sa ñaari qabru yi sore nañ kon loolu mo lay won né dembay tay Muhammadul Bushiri ñu ko sul ci Laskandaria Ibou Diouf xam nga fan lañ ko sul kërndëri aha waaw waaw kërndëri hein Medina Sabah kërndëri so deglu bu baax nak do deg batine bi ci bir xam nga kale Laskandaria lañ ko sul Laskandaria gogu mom lañ dag indi ko moy Kandari batine mom fa xamal lako waaw Kandari Kandari lañ wax mek degal Kandari ga ci bir lolo waral ñu sul ko fo parce que te mbay tay Ibrahima mo woy Ibrahima waye Muhammad mo woy Muhammad kon dem bay tay wirasa gi bay am ci yonent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam mom la yalla leral
dañ nga ko ci indi Ibrahima Diouf mu koy woy nit ko kemtane la won Ibrahima Diouf pour nga xamne dafa kemtane amna rap wu ñuy wax ninki nanga bobu lay netti sa tejj li mo mu na wacc mom bari na torom da dama solo suma dal di gestu waye bobu lay netti sa tejj ndax message ba nga bëgg guddu Cheikh Ibrahima Diouf dafa tok bam yagg muy dem di séti ben ninki nanga ci geejji Banjul bi ninki nanga rap la wo xamne boko gisé dé su la gisé nga dé ninki nanga bu gisé bopam sax dé tuba bi buñ bëggé japp ninki nanga dañuy sét tundu wu ninki nanga nek sétu lañ fay def sétu wo wu nak ninki nanga buy wër bu gisé bopam ci sétu bi rek da fay dé rabu grawa ngok pour nga xamne bu jow dundit dafa am nu bay jëflanté ak mom ba def ko nit rek mu ñëw di wax way bu jow dundit dé ma la wax li Cheikh Ibrahima Diouf mu ne da fay dem ci ningi nanga ga ba muy dem amna ben garab bu nek ci yoon yu soosay yu ñoko tuddé yofi balo bu li yurudo garab gogu njomentan mo fa nekkon njomentan gi bu 2h ci becc ak joté da fay genn tok ci taatu garab gi muuro malan gu wex tal ibu Diouf ba muy dem nak gaay ne ko nga moytu garab gogu ndax garab gi njomentana fa ne ibu Diouf fim jëk jomalé gaay da fa waxu rek mum outali garab ga garab gi nak dafa def leum ben pax ca kaw li genn ci garab gi fofu lay genné ibu Diouf waxu rek jubal garab ga rek commencé yeb bari affaire la def rombu dem de dafa jubali garab ga yeb bim yégué bo ci kaw mu jafandu ci leum mi di yorlu la ca bir nak lam fa gis mom lay waxat mom ibu Diouf mu ne gorsu rafet ci ngeen di daw ki nga xamne mu ngi xes pecc suwonu ci lalu xanjaram karawam ga nga daanu ci digg gannaawam gi suufuron lal ba nga wex tal melni percal ki ngeen di daw ki kañ jotté wuta ken dara dal di wacc bam egge ci geej ga dafa fekk galu locho buñ fa tak ku fa indi gal ga mu dal di yek ci gal ga yowal bopam di dem ibu Diouf mu ne da fay dem ba ci biir geej gi mu ne mu am ben place bu mu egg ndox ngi joge bor bi ndox joge bor bi ndox joge bor bi ñent qibla yep fenn fu ci nek ndox ang fa joge ndox yi am fuñ dajé fa ndox ma dajé nak mu ngay wëndelu mom lay wax mu ne amna genn gox ci dexi gambi ñu nan ko monki kot mu ne bara mang fa ciéné aw gaay mu ne yoyele gaay ñom dañ may sama nday ñom gaañi dé ci kufru linkar ya doon wéddi suñu bay sidi barham ibu Diouf mu ne ci geej gogou fa la ningi nanga ga nek mu ne placeu ningi nanga ga boko jubé mu ne ndox ma defay melni dal mu ne ningi nanga gogou nak douto ningi nanga de yew la won mu ne momale yew egna maqama bara mako josbu egal ko ci ningi nanga modé mu ne bodé jall ca bir bintang ba da ngay janok place am ba ndox ma defa melni dal mu ne ningi nanga gogou mu ne bopam bi lay jël du ko noural ci bir geej gi bu noké rek noki noki bobu da fay gasitene deg nga ko mune ninki nanga gi bu jele bopam bi bu joutal ko ci bir geej gi bu noki su noké noki nokem yoyu da fay gasitene mune lolu du wuton ninki nanga me yew la won yew gogu baye ko jasbu def ko moy ninki nanga ha su waji du nit yew rek nga jël ko def ko moy ninki nanga muy rap wo xamne bu gisee bopam de kuko gis de bu la gisee nga de ibu Diouf nak juk dem ci ningi nank ga diko siare bo jakarlo ak ningi nank ga wax ak mom lam wax ak ningi nank ga bref fofu dama koy teunk parce que lolu ver mbot la ay mbiram lu doy cheikh tidiane ay mbiram lu doy war la mom cheikh ibrahima Diouf bay daoud diop ca ngaye netti na ma mune ibrahima Diouf bim deke di guttu tank yaayam bot nako mu def ci digg gannaaw yaayam fukki fan ak juroom yo xamne xolul beutam yi dafa gëm rek kérok bi ibu Diouf xolé beut yi dafa sanni deret manelen boba lañ wara xamne ki dana gis lu sori Cheikh Ibrahima Diouf mu ngay dox ci kër ndeuri medina sabah gogu bo gis ben xar mom Cheikh Ibrahima Diouf mu ne xaf mi def may niro xaf mañ joté won yonent yalla ismaïla borom kashfu la won da dan dox ci bir medina deg nga ko di xol awsa yi di len yurlu ñu len ko moy ibu yow noy xolé ni nit ñi mu ne suma waji dafa bari melodi ndu ko neex lay soppeku de mu na nek ci bir gaaji te do ko gis xam nga ne koku xam na baye de
Cheikh Ibrahima Diouf ay mbiram lu doy war la won baye ko rosé won bam fess lim wey baye bari na waye damay wax ne wey Ibrahima Diouf yim wey baye doyna cheyru deggu ko ak ñak ko degg mo fi nek waye kep ko xamne ni yalla mayna la nga am degg degg ci wey Ibou Diouf yi dafa teunk dundu baye waxna zahiru baye waxna batinu baye waye waxna batinu baye nit ko doy war la won waye li moy doy war Ibou Diouf mo da wax mu ne ñemewuta bok ak ma Ibra Fall jotaay mu ne ndax bu bokk ak ma Ibra Fall jotaay ma Ibra Fall da fay nan xalam bi baye bari bagas xol nga ki mayam gu reey gi waye li may gi reey mu ne ñemewuta bok ak ma Ibra Fall bu ko ci place mu ne ndax buñ dajé ma Ibra Fall day nan xalam bi suñ dajé andal ci jotaay Ibou Diouf bu toge da fay won baye ba ma Ibra Fall gannaaw duñ jakarlo mok face à face mok Ibrahima Diouf mo dan wax mu ne ñebe wuto dugg bir neek baye bari wutone fa tank mu ne ndax bu duggé bir neek baye da fay gis ru doomu adama yi ni ñuy maj majé ci ron lalu baye bi di ñaan affectation kan moy baye gañi ay mbiram dal dafa doy war ma ngi teunk rek dama contane ma ciofal len li rek bu benen yone inshallah ñu continue ndax Ibou Diouf mom geej la ndax ki nga xamne moy geej yi koku moy baye moko def muy geej so bëggay wax ci mom deng nga ko do mëna wax leppam waye dal yalna yalla fayal ñu Cheikh Ibrahima Diouf yalna yalla lof yok leeram ndaysan mu ngi fi bawon dom joju ndax nim ko waxe non la démé dafa dé rek dom ji juddu bi dom ji juddé nak ñu dippé ko Ibrahima Diouf momi tamit yalla naron na feñal ci mom mbir ndax dem na ci baye baye ne ko ndax li sa baye mënon dang ko mën mune mu tontu te gune la dé mu tontu baye ne ko la nga defon ci suma baye soko defé ci man ma mën lam mënon xam nga ne koko waju fasajo ji lol gone du ko wax dé netti kat bi mune gune gi dafa nek ci tol yi bay bayam feñu ko fa dafa nek ci all bi bayam feñu ko fa ne ko loy def fi man ligey lo mala dama la jangulo demal medina nga jang muneko yola kan muneko man la sa baye Ibrahima Diouf waye nak bo netele ne gis nga ma rek nga de bim ñibse lolu def ko kan nak mu diko xelat bo far def ko febar bobu mom lolu ko delo alakhira mom momi tamit gudul fan ndaysan Ibrahima Diouf dal ay mbiram lu tumuranke la na baye mo tege nonu ay yefam rek way ñu ngi ñaan dal yalla taxu ci barkem benen yoon waji mu ne mos nañ koy bayal tol fofa ci teggu xusaas biñu deme bu nekk ci bir liggey bi rek asaman ci dal di reddiqin xeen wu ñul kop pare pour taw ben way ne ko Tchernobyl da nga setan asaman ci yaq liggey tol bi rek mu dal di reten ci ko joxoñ baromam bi fexeen bi yam mu ne ko e yow xeen yow la wax jaaral ni dal di redd baromam bi rek ñu tok bam yag rek gis fi baromam bi jaaron dal fa la xeen wi jaar rek dal di uri marché fara feñe fofu mu nek tay ben garab bu maga fa nekkon Ibou Diouf bu doxan bo exi fofu da fay jël nopam bi tek ko ci dat garab gi ci tatu garab bi le tek di deglo bam yag mu ne ndaw rit rit mi may deg fi le ndaw rit way gaay duñ mu na deg li mu law garab gogu mom rek mo fa ne Ibou Diouf nan ndaw rit jamono li dox bo garab gogou nek ci digg marché fara feñe su la 2 heures ci becc ak fekke fofu boy wax ak nit so waxut ca ko dula deg ndax rit borom kashfu la won dafa guddon beut dafay gis lu sori dafay gis lu ñewagut dang nga ko te inshallah benen yoon dana ci xusat gëna indi ci ay mbiram ndax waxna la na la geej la message bi lay bañ mu gudd rek ma di len sonnal ci deglu bi ndax yeen ay soppey bay ngeen té fék yéna ngi dégg ñu di leen waxal ci bay rek yéna ngi contane kon motax ma ngoy émalé fi di jéggulu bu baax di ñaan Cheikh Ibrahima Diouf yalla yokku léram ñu ngi ñaan yalla tax ñu ci barkem ñu ngi ñaan wëy yi nga xamné wëy nako bako fi yalla ay njëriñ ñeël faydu bi ndaysan mënuto na bind ku ñu wax sader soxna yeen mom moko doon bindal sader soxna wëy nako ci wëy wa mu ne ko mourid sadikh ya ma khalal yon bu tuwoto nak capitaine gal soukh suñ demaan bo xal bi jolli rek da fay wax sader ne ko acca ma ngay wax sader di bind mu ngay wax sader di bind waye nak xamna it ben sew bu do ci digante bi gannaaw gi mom sader amna temps bo xamne yaqoon nañ fi histoire amon na ci digante histoire bay dafa am lu ko indi
deg nga ko ben yoon danañ ko leral danañ ko leral waye amna problème ba won sen digënté waye aussi gannaaw gi tamit mujjoon nañ déggo mujjoon nañ jubo waye sadal nako bayti nako mouride sadikh ya ma khalal yoon bu duuto nak capitaine rek gal sux koku tamit ñu ngi ñaan yalla yalla yok leram cheikh ibrahima diou dal ci gattal karamay bayla bay moko sol bom fess ebal ko pour muy wax deg nga ko lim fi wax lepp njeriñ la yalna yalla tass ñu ci barkem ñu tejé way woowu mune yalla nañ bok ci courrier ba di and ak bay kéro ak yoma yuba sonay mune yalla nañ bok ci set su ko wessa jëm eliina yalna buñu rero kamil mune yalla buñu yaq buñu yaqlo buñu uñi mbot yalla nañ dé ci sopu yonen sidi baram comme sayyidil awwalin wal akhirin ziaré nañ la bay doy nga jitt fama la la sidi barahumay ala qarin daw ko munahidu ya betu sudan babul khairat ben sudan sidi barahumay allahu akbar billahi kulluhum lepang sabal bay sirum la idaina kiman sidi barahumay sayyidil awwalin wal akhirin ziaré nañ la bay doy nga jitt fama la la sidi barahumay wa akhiru da'wana alhamdulillah ya rabbil alamin.